ndax ñun kat dañoo réeroon wax dëgg yàlla dañoo nekkoon ci réer bu méttee métti nekkoon nañ si yoonu murit de waaye nanu nekkoon si yoonu murit man de njort naa ni buñ si faatu woon boo mën daan dem aljana buñ si faatu woon boo mën daan am ngërëmal Sëriñ Tuubaa kon bu ñu ñëw loolu fii si Abdu Rahmaan daanaka suñu réew boobu du dañ ndax nekk taalibe ba nopp di mooy sa sëriñ loolu yaakaar naa ni réer bu ñu ko métti te si ay caaxaan rek lañu nekkoon ginnaaw bi ñu ànd ak seen mooy di nag muy yeenu maanaam yeegoo xamante ni dajjante bi su topp mukk yeenu jëxëran jàkkaarloo ñu xool nga xam ni maanaam si réer kese la ñu nekkoon dafa wax maanaam bi mu waxee rek ñun xam nañ ne bu baax ni kon dañ doon caaxaan rek waaye mosuñu liggéey Sëriñ Tuubaa benn yoon mosuñu ko wax kon ndax nekkoon nañ si bërëb bi liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñu ànd ak ay murid yi lañu gëm ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa si Seex Abdu Rahmaan Mbàkke la des kon loolu ñi ñëpp nañ ko maase xam bu baax a baax dañ ñoo dimbali nag te ku ñu dimbali foo nga xam ne dañ la dimbali ku bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu sell bu ànd ak benn cirque bu ànd ak benn maanaam nono bu ànd ak benn ngisal ak benn rëy ñëwal ànd ak soo muy din mu boole laa Seex Abdu nga liggéey Sëriñ Tuubaa liggéey bu set teew si jëm bopp day yëg ni yaa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa ndax machine bi jógee dem daaru am benn mbokku taalibe bu nu àndal Sëriñ Umar Ñang sëriñ bi tuddee ak xayri diin xam nag ba xam ni si mboolem wala déet bis bi ñu jëkkee dem Serigne Mbacke ba jébal ba noppi moom moo ñëwal ba am ba si man ni ma man ndeke maa ngi woon si yoon bi waaye mosuma nekk murid tey jii laa soo ko yëg ni man murid laa te pourtant xamee naa ko si bërëb yu bare muy liggéey Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Umar Ñang moom doomu baax mooy waajuram te borom xam-xam la nii fii si pon xool yore daara di jàngale daan solo ay baylaat di ñu romb di jëm ak ñëw di ànd ak ay tout tànk di liggéey Sëriñ Tuubaa waaye keroog bi ma ànd bu mu demee jubal Serigne Mbacke moom moo ma xamal ni moom de ba mu juddoo ba léegi ñuy soow ba mu tey mu mel ni Serigne Mbacke da ko vidé ba mu set génn ñi nekkoon si moom yëpp di yar fa leneen loo xamante ni maanaam def ko maanaam digg ak leer boo xamante ni maanaam ànd ak benn bokkaale kon nit mën na nekk di liggéey Sëriñ Tuubaa jàppale mi si dëgg te yàlla xam ne ni si waroo ndax seytaane moo koy nax di def si borom yoo xamante ni day jàpp ni moom nii si digg yoon wi te fekk lépp rek ay waru la rek ndax xam ngeen ni nekk taalibe Sëriñ Tuubaa waxuma la sax nekk taalibe Sëriñ Tuubaa di maanaam def lu neex nekk taalibe Sëriñ Tuubaa di def lu neex ak di wax lu neex ak di solo lu la neex boo xool maanaam bërëb yi ngay dem bépp bërëb boo xam ne bërëb fookaay la nga dem fa te it doo nangu ku ñëw si yow ni la doo taalibe Sëriñ Tuubaa ndax taalibe Sëriñ Tuubaa du doxalee nii képp ku la ko wax nga ñeme jàmmaarloo moom maanaam xeex ak moom yaakaar naa ne loolu waru ko rek te Sëriñ Tuubaa tënkal na ak taalibe si ay anam yu bare tënkal ñu ko si sifaatu saadiqil murid jàngal lu Masaalikul Jinaan jàngal lu Jaalibatu Buruur mu layinu sudur limal téere tasawuf téere taalibe naju xadaari xaaj yu bare yow nga jàng ba noppi topp sa bakkan lan moo la manqué sëriñ mel la Seex Abdu Mbàkke moo la manqué boo ànd ak moom lépp daal di mën jëfe ndax jàng ba noppi waaye da koo mën di jëfe ndax virus yi nga xamante ne moo nekk si yow moo dañagul Sëriñ Tuubaa tënkal ñu taalibe ay béréb yu bare ni isil muriidu laa yuriidu abada xayru rida rahmaanu xaysu xasada yow taalibe bi nga jàng ko ba noppi jug seq si jéego dem si loo xamante ni ngir yàlla nekk kon tooñoo kenn sa bopp nga tooñ Sëriñ Tuubaa jàngal nañu bindal nañu rëdd ne def na ay tomb dañ na coono yu nekk ngir ñu mucc waaye moom li mu soxla si ñun mooy ñu jub ba noppi di nga liggéeyal lan moo tax ku jub position ba noppi di liggéey Sëriñ Tuubaa ñu war la jàppale waaye dañ lay xas ak di lay yedd ngir yokkal loolu wala del loolu ginnaaw xanaa kon loolu sañ nañu wax ñi ngay def ay seytaane nañu wala ay naafeq lañu ndax bu fekkee bu gërëm Sëriñ Tuubaa tamit dégg si ñun bu ñu gisee ku tegu si yoon dañ koy jàppale
wa ilaa ñu ànd ak moom bu ñu mën a ànd ak moom ñu dimbali ko si loolu mu nekk moo xam suñu alal moo xam suñuy xam-xam waaye képp koo xamante ni gis nga ku diggal rek tey si yoon te nangul ko kooku nañu xam ne ku jeng la ndax dañuy wax ne borom xam-xam bu dëng bu nangul borom xam-xam bu jub te tegu si yoon te lu waaye gàtt xam-xam xam nga ni Cheikh Mbacke moo gën a diggal ñëpp moo gën a selli ñëpp te moo gën a ragal yàlla ñëpp ndax fii lay daaneel sama kàddu am na benn kilifa bu mag bu ma mës dégg mu wax ne Cheikh Rahmaan Mbacke maanaam kilifa boo dugg kilifa bu mu mënti doon boo duggee si këram Cheikh Rahmaan Mbacke am na lu mu liggéey si këram loo xamante ni moom mënu ko woon mu ne am na kilifa boo xam maanaam kilifa boo mënti dugg kër sëriñ boo mënti dugg ndigam mi si yoon bu baax rek di liggéeyal yàlla te yàlla rek ñor ko laax nee na këram googu Cheikh Rahmaan Mbacke liggéeyal na ko ba loo xamante ni moom si jëm boppam mënu ko woon am na sëriñ boo xam dañu wax na si jàngal ay taalibeem jël na ay kese Cheikh Rahmaan Mbacke jox ay taalibeem ngir ñu jàng te teewul taalibe yi dana continuer ànd ak moom jàpp ni lépp moom la kon Cheikh Rahmaan Mbacke bu mu doon kenn loolu na nga ko wax ko ñëpp dégg ñun ñoo xamul ñun taalibe ñoo xamul de waaye sëriñ si ñoo xam nañ de sëriñ si déggal laaw sëriñ si tegu siraatal mustaqim sëriñ si nga xamante ni yàlla rek moo leen ñor wallaahi xam nañ de ñoo xam ñu wax wala ñu bañ a wax waaye xam nañ yow taalibe bi xamul nag dama nga laaj ko xam yow taalibe bi xamul dama laaj si sëriñ kan mooy Cheikh Rahmaan Mbacke bu fekkee sëriñ bi déggal la kon maa ngi jégal waat baax di tuut kàddu ñu ngi ci kanam sëriñ bi waaye du bawaan alhamdulillah